di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer mi ziyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn di leen jaajëfal bu baax a baax gis nañ partage yi gis nañ sem yi gis nañ commentaire yi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax rawatina sama mbokki abonné yi nekk ci TikTok bi kenn du yéen macha allah. voilà xam naa ni ñaari point yi rek lañ fi indi tey mooy lu jëm ci Abdou Karim Xurum Xaax voilà chaque jour saa su nekk rek ak révélation yi nga xam ne mi ngi koy def man damaa waxoon ne sax dootuma def ci moom vidéo waaye xam nga Sénégal moom dafa am ñoo xam ne nii dañoo sawar voilà sawar nañ di dem ci voilà site internet yenn yi voilà di yàq der te loolu ñun duñ ko seetaan ndax ñun ak ñoom la woon ñoo doon xeex lan moo tax ñoom ñu wëlbatiku rek jékki-jékki rek voilà di xalaba ko dóor loolu dafa jaaxal ñu bari moo tax duñ leen bàyyi benn yoon fu ngeen mën a toog di fa yàq rek ñu mën faa toog di defar ndax Sénégal lañ bëgg moo avancé voilà te gis nañ ni ñii ñu ngi ci yoon yi di dem yéen kay yéen a nekkul ci yoon yi danañ ci ñëw muy Abdou Karim voilà danañ ñëw ci tamit ci journaliste bi nga xam ne voilà xam nga dafa tuumaal Ousmane Sonko xawma nu mu demee noonu bañ sam réew warul tax ngay wax loo xam ne ni ndaka su dul noonu la te man li ma gis man daal man loolu nag wax dëgg yàlla dama càmbar dama constaté dama xool man daal gis ni maanaam daal journaliste yi extérieur yi ak journaliste yi nekk suñu réew mi moom dafa wuute mais du journaliste yi nekk yëpp rek ci Sénégal nag dafa am journaliste yoo xam ne moom bokkuñu ci lii may bëgg a wax ndax damaa xam ne yow journaliste nga dem jàng sa métier jàng sa lépp ba ñëw di reprendre yow loo gis reprendre man loolu dafa may jaaxal reprendre nag baax na ci benn côté bi voilà ci benn côté mooy sa réew bu tolloo foo xam ne dafa lay leer ne réew mi mi ngi avancé voilà chaque jour saa su nekk nga gis ni yow voilà mën nga koo reprendre ci beneen site mën nga jël voilà reprendre waaye bu fekkee yow da ngay reprendre loo xam li ngay reprendre gi yow da ngay leer yow lii amul bañ nit ki la rek wala bañ sam réew loolu wax dëgg fa yàlla tuuti na lool te ñun xaaruñu leen foofu noonu te war ngeen a dépassé fii Sénégalais yëpp dem nañ ba xam ni wax dëgg yàlla koo ni diw journaliste la wala diw am na organe de presse wala diw mii day bind bu nu xoolee rek dañ naan dal wax dëgg yàlla ñii ñun gëmuñu seen dara moom te loolu wax dëgg yàlla boo demee ba toll foofu ci am réew moom war ngaa seetaat sa bopp bu baax a baax voilà booy reprendre daal da ngay reprendre loo xam ne lu baax la ak dëgg la parce que tamit wax dëgg yàlla adduna bi ñu toll nii yaakaar naa ne ubbeeku na ba nga xam ne nii kenn mënatu daa nax kenn kan koy nax rek sa bopp ngay nax yow mi toog di nax sa bopp te nag Ousmane Sonko day défendre boppam quoi dafa am loo xam ne wax yoo xam ne buñ ko déggee dafa yenuwul maanaa daal voilà tuutal ñi fi nekk la wala tuutal Ousmane Sonko wala tuutal sam réew voilà vraiment noonu lañ ko mën a gisee quoi kon yaakaar naa ni côté boobu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax voilà dinañ ci ñëw voilà dinañ ñëw tamit ci projet bi nga xam ne ni mooy projet 2050 bu Sénégal jaay na boppam soxlaatul kenn ku ko jaay moo tax gaa yi sonn moo tax gaa yi di yàq moo tax gaa yi di màbb xam nga projet bu ñëw rek jaay boppam dafa bokk rek projet boo xam ne nii jaayagun ko projet bu jaayagul gaa yi ko jaayagul noonu la ñuy def voilà xeex nañ ba noppi voilà man joxuñu ma poste damay yàq damay dem ci plateau yi lépp lu ma leen xamal lu ma kii noonu sa waaye loolu du noonu am na ñoo xam poste intéressé wu leen Sénégal avancé dem ak nu mën a dem ndax ñun xoolal nañuy suturlu rek ba keroog ñuy faatu ñun loolu rek moo ñu intéressé ci àdduna alal ju bari ji soxla woon ko oto yi rafet yi carte bancaire yi kër yi rafet yi yoori cakkaay yi yëpp des na tuuti sa waay dootoo ko tal voilà da ngay dem bàyyi ko fi voilà kon nañ defar Sénégal ba Sénégal yëpp voilà mag ndaw góor jigéen foo waay toll xale yeeg yëpp kenn ku ci nekk gis bopp bu baax a baax ci Sénégal loolu rek moo ñu itteel voilà nga xam ne kenn dootu voilà loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la beneen bi ci des tamit nga xam ne waroon naa ko ci indi njàmbaas ko ci mooy ñun sénégalais yi nga xam ne dañoo yor carte d'identité nationale Sénégal doon ay sénégalais vrai sénégalais nañu protéger suñu réew foofu la àdduna bi toll voilà
nañu xool nañu orienté waat bu baax a baax nañu seq taabal nañu waxtaan dëgg la de réew moo ci dem akum réew maanaam Afrique bu ne Afrique la Europe bu ne Europe waaye nag li ñu doon maanaam tey boo demee Europe li ñu ànd noonu di bokk ndey di bokk baay Europe gi yëpp kenn ko ci nekk sam réew am na ay réalité kenn ko ci nekk am na loo fa teg pour ñàkk sam réew protéger sa ay doomi réew ba sam réew kenn du ko salfaañe kenn du ko yàq Afrique tamit am na ci réew yoo xam noonu la ñuy doxee ci Afrique lañ bokk naam ñoo bokk lépp waaye seeni réew dañ faa teg loo xam ni kenn du fa ñëw di leen ko yàqal loolu nañ ci gën a taxawaat bu baax a baax a baax ñu protéger waa réew àdduna bi dafa jëm foo xam ne ni kenn ku ci nekk protéger sa réew protéger sa ay doomi réew voilà kon daal foofu xam naa ne incha allah danañ ci ñëwaat bu ko defee rek voilà ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo te xam ni Sénégal moo ñu war a itteel nañu développé dem suñu yoon Sénégal lan moo ko tee avancé lan voilà fu ñu nee Japon Sénégal dimbali na ko fu ne Kenya Sénégal dimbali na ko fu ne Rwanda Sénégal dimbali na ko te réew yooyu yëpp tey ji xoolatuñ Sénégal kan lan mooy suñu problème nañu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo te xam ni voilà réew mi ñun rek ñoo ko mën a defar voilà xiiroo bee ngaay léegi mbir mi daanaka mën naa ni tuutee ci des rek ñu dabee gaa yaa ngi góorgóorlu voilà nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax jàppale ndaw ñi nga xam ne xam-xam da leen a ñor ñu orienté leen ci wàllu formation voilà surtout nag ñi nga xam dañoo jàng nañ leen jàppale dimbali leen ndax adduna bi ci xam-xam la jëm te adduna bi ci xam-xam lay jeexee voilà dëgg fa yàlla xam-xam kenn du ko caaxaane voilà kon 94 daal Walf Sénégal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire sama gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax